Deuxièmement, pourquoi jeunes yi amuñu liggéey parce que le Sénégal n'est pas un pays industrialisé. On est à 20% de taux d'industrialisation par rapport aux pays développés yi nga xam ne ils sont à plus de 70%. te industrie moom mooy créer emploi. Aujourd'hui Maître Ngagne Demba Touré maa ngi koy dégg mu wax bu mu defee état des lieux mi ngi naan les mines du Sénégal yëpp boo ko jël taux de création d'emploi bi mu am ci dëkk bi c'est 0,2%. toutes les mines qu'on a 0,2% de taux de création d'emploi lu muy apporter ci création d'emploi. On est dans un pays bi nga xam ni secteur public bi lu muy employé moo ëpp li secteur privé bi di employé. Comment est-ce qu'on veut que les jeunes puissent avoir du boulot? ñu ngi ci dëkk bi nga xam ni régime yi fi jógee dañoo décider financer le développement avec l'endettement. Ce système ne marche pas. On finance le développement avec le secteur privé. Donc on a tous ces éléments yi nga xam ni